waaye man wax dëgg yàlla man CM2 laa yem jànguma école COP aw ma musuma dem daara musuma am àllu musuma jàngal baasin numéro musuma dem école CM2 laa jeex man mécanicien la defarkatu peinture la alaaji mooy yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci juróom-benni fan. waaw léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu scientifique. mooy fan la yàlla taxaw. ci jëmmi boppam ji la taxaw. waaw wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci juróom-benni fan yi. waaw xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam. waaye yàlla li muy defar ci kawam la nekk ci biiram la nekk est-ce que dégg nga wax ji mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre dama naan ne yàlla géej la léegi nag lépp lu am lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé mi ngi ci biir géej gi la sosoo ci biir géej gi la sosoo lu tuuti la ci biir géej gi li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll lu toll ne benn balu tengsi mooy aalam yëpp mooy àjjana mooy safara mooy barzaq mooy malakuut yi asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd lépp mi ngi ci biir balu tengsi boobu noonu la mel géej gi nag mooy yàlla balu tengsi mi ngi ci biir géej gi kon donc yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee li muy tabax ci biir moom la nekk création boobu bind googu mu bind li mu njëkk a génnee ci boppam moom la Seydi Hadji Malick jàngal wa innahu iza arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alamin abana min nuurihi nuuru nabil alamin gis nga bi mu ko soobee moom yàlla nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind nit mënu ko xam toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese moom yàlla di bàkk boppam di bàkk boppam di bàkk boppam di kañ boppam di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles toog ba mu soob ko mu inculpé boppam yërmande par miséricorde mu ne damay bind ay mbindeef teral leen ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li yàlla njëkk a créé kon loolu moo njëkk am moom la Seydi Hadji Malick wax dellu ca wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alamin abana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram abana la feeñale xam nga boo gisee li nga wax nii ndax yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul wala dafa tibbee feneen waaw leer googu mu jëli ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg dafa mel ni xel dafa mel ni Fatiha bi nga jàngale d'accord ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy nit Fatiha waaw Serigne Baye Abdou jàngal na ay junniy nit Fatiha te Fatiha manqué wul moom te seen Fatiha am dara manqué wu ca noonu la yàlla mel ci leeru yonent bi ruuxu yonent bi yàlla génne noonu la mel ci yàlla du wàññeeku ci moom dara du yokk ci moom dara yokk wa sahbihi wa wala kon tey bi nga doon ñaareel jotaay yi xam ni ñu ko amal ci leeral nar yi nga xam ne kii di Madiama Fall man Madiama la doon wax mais mbokk yi Madiama Fall mi ngi koy duural lislaam Madiama nag nu ko waxee ci jotaay bi weesu nit la ko dëgër fit rek ñu ne yàlla nekk ci dëkk boo xam ne seen xel yi mbaq mu tooylu ji mu sax damay yéemu su ma gisee ay nit di lay wax ne Madiama dafa am xam-xam lan mooy xam-xam bi mooy ñëw di nar day ñëw di wax rek yàlla nii na def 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 du ci alquran bu ko jëlee du ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci waxi borom xam-xam yi xamul sax janj ak joor lu wér ak lu wérul ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye koo xam ne dafa taxaw daal jàkkaarloog nit ñi ne leen man jànguma ba pare nag domaine yëpp moo koy leeral nit ñi la chaque nag ak ndof ak yabaate foofu la tàmbale ak ñi koy déglu te mënuñoo wér moo tax da ngay dégg ni seen sooy wax sax ne gis na la ñuy commentaire waaye de kii moom daa am xam-xam xam mooy lan mooy ne mooy wax rek mi ngi dëgër fit di wax rek wallahu almustaan ñoo nekk ci jamono ju yéeme médiocrité moom mooy nit ñi di jënd
loo gën di médiocre rek nit ñi di la gën a topp soo doon wër ki dàq nar ci àdduna bi ba daje ku ne la jànguma waaye damay tari jàppal kooku daal di dëpp xam nga la nga doon wër jot nga ko amul ku dàq nar moom mi ngi yem jànguma damay tari seen dëlaayam waaye nag domaine yëpp mën na ci professionnel ba nag nar gi weesu wut daa am li ci gën a leer mooy ñu koy wax professeur man sax ndaxoon na ma ba ni ñuy wax professeur ma jàpp ne professeur la nekk tey kii wax jàngut diine jàngut xam-xam yi àdduna ñooñu day jàngal diine lan lay jàngal diine mooy ñëw di nar rek léegi la muy wax nag mooy xam-xam bon beneen caaxaan goo xam ne ñu koy déglu ñu koy faral di wax mooy li muy wax dafa xóot lan mooy xóot ci muy wax wala amoo déggin bi lan mooy déggin bi ci am loolu mooy tappale yi nga xam ne képp ku bëgg na ay tappale ci kaw suuf rek nga wax da ngay wax lu ay fen yu tooy xepp su ñuy teggil la ko lu leer ci alxuraan ak sunna nga laan nit ñi seen déggin ak seen ñàkk déggin yéen li ngeen di wax ni ginaar sax mënu ko li wax ni ginaar sax moo gën a xóot déggin du dégginu dara dégginu ñeme yàlla la ñàkk a ragal yàlla dëgër fit ak wax ay nit ñoo xam ne dañoo sont tellement médiocre bëgguñu dëgg di wut ay caaxaan yàlla leen nattoo à chaque fois ñoo xam di leen di gën a xóotal wala dugal ci seen réer yooyu ñu la nekk tey vidéo yi nga xam ne mooy rat bi ñetti vidéo Madiama da ci dugg ci beneen domaine boo xam ne maîtriser ci dara parce que Madiama damay bañ sa di ko askanale ci tasawuf ndax lii tasawuf san maîtriser wu ko du ma ko askanale ci nga xam mooy falsafa philosophie ndax li muy da koy cofaatu rek du ci xam dara dëgër fi rek lay def waaye dara la ci maîtriser wala dama bëgg di askan tasawuf ndax leen saa mu wax leen loo xam ne mën nga ko fekk tasawuf yéen mu tas ci mu tasawuf waaye fekk leen loo xam ne day wuteeg ñoom tamaaman la ñu gëm sax wala am foo ko dugal doo ko mën a dugal ci ahlul kalaam wal mutakallimun ndax la muy wax ñoom dañ koy yéefarlu doo ko mën a dugal ci falsafa mutafalsifa yi ndax moom la nañ wax xamu ko dégg ko da cay jaxase rek doo ko mën a dugal ci koo xam ne sax dafay benn tasawuf exotérisme moom da koo gëm nekk ca ndax lu bari comprendre am nit la ko am daal dafay jaxase rek day wër di jaxase rek ay dof yu mel ni moom topp ko jàpp na luy wax lu am la ci vidéo yi Madiama def ñu tey dafa ñoo di jàngalati ci dégginam bu xóot ci xam-xamam bu bari bu yaatu dafa ñëw de jàngal jullit ci loo xam ne du ko jëlee ci yàlla jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom dans le secret di jëw moom dafa am lu rogalaat ñëw ci moom ci xam-xamam bi ci xam-xam baatinam bu xóot bi Madiama nee na yàlla sunu boroom ba muy bind waa ji ma ko njëkk a laaj boo gën a doppooral waa ji koy laaj doppooral boo xam ne ko scientifique yan scientifique man scientifique mooy ñëw di traiter la question de Dieu xam nga stade ndax mi reetaan yéen sax day naqari ko aju waaye mënoo ko bañ a reetaan ndax am na mbir yoo xam ne minal mubkiyaatil mudhikaat doo xam da ngay jooy da ngay reetaan nee ko comme scientifique dañuy wax ne yàlla ba muy bind neen ci loolu Madiama ne loolu lay tontu loolu lay tasaare moom professeur Madiama mooy lan fam scientifique yoo xam ne dañuy wax ne yàlla kon fan la taxawoon ba muy bind ana scientifique ay ñoo di traiter la question de Dieu scientifique la muy lan ci man lay expliquer xam Dieu pare di laaj la question yàlla fu mu taxaw ana rapport yàlla sunu borom fan la banu xel mooy wax ne yàlla dafa soxla taxaw pour bind Madiama pour tontu loolu mu ne yàlla sunu borom dafa bind ma bi bind li nga xam ne moom mooy mindeef yi daf koo bind ci biiram allahu akbar subhanallah taala allahu ma yakulu adh-dhalimun mboolem kuréel yi nga xam ne ñu askari bopp seen islam mboolem borom xam xel yi dañoo dëppoo ne yàlla sunu borom mooy ñu saxal yàlla sunu borom amul biir moo tax yàlla ba ko ban nañ da ko bind ci biiram yàlla moo tax ba ne ko mu daal di ba ñu yéefari daal di waxee yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabal ñu sa borom melool ñu sa borom mu indi surat bi nga xam ne mooy tolloog 1/3 alquran ko jàng daa mel ni jàng nga 1/3 nga xaaj alquran ñett jàng nga benn xaaj ba ndax la mu tënk ci la alquran bëgg a indi ca la alquran bëgg a leeral mooy leeral melokaan borom bi yàlla mu njëkk wax ne qul huwa allahu ahad mooy waxal ne yàlla sunu borom kenn la mooy yàlla sunu borom kenn la su waxee kenn la mooy amut lenn dara lu mel ni moom mooy yàlla lu mu bind su amee dara koy bind ci biiram rek ñu ngi koy tàmbalee xaaj ay xaaj moo tax mooy qul allahu ahad
kenn la mooy amut lenn yàlla day daan nii leneen daal du ko dan naan yàlla ne leneen waaye dam ci teg allahu samad as-samad borom dañuy ñi nga xam ne ñooy mufassiruun ba saxaaba ñu mujj dafa am dañ koy firee la man laa jawfa la wala al-qaa'im bi nafsi ñaari moo ànd nekkul lu mbëkkante man laa jawfa la mooy ko amut biir ndax ku amut biir soo amee biir rek am yeneen ay manqué yu dugg yàlla sunu boroom mu ne allahu samad allahu as-samad as-samadiyya da bokk ci melokaanu yàlla yi wala moo la waaj daal di ñëw dindi daal di melal borom bi nag ne mu ngi koy melal subhanallah mel ni mu ne mel ni géej nga bind ci biir wallahu almustaan mu ne loolu mooy tontu lay ay scientifique imaginaire lu ñuy laaj wala lu ñuy wax mooy yàlla taxaw léegi ana foofu noonu lan la tontoo taxaw nag taxawut ci naka ak ban anam ci ban anam ban logique xam ne Madiambal wala Madiama dafay cof fii day tëb fii daal di dali fële mooy mel ni li muy wax benn logique dafa am benn logique ban suite logique moo am ci waa ji li mu émettre comme ambiguïté soi-disant ambiguïté ay scientifique yoo xam ne dañuy traiter la question de Dieu se pose la question Dieu ba naan Dieu la taxawul ba pare mu delluwaat waaw daal yàlla dafa bind nit ñi seen biiram ana alquran fan la alquran wax lu mel noonu fan la sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu bal alquran ak sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xel mu jub dafa daje ci da yàlla sunu boroom dafa jaxasoowul ak mbindeefam ci dara yàlla dafa set ci di jaxasoog mbindeef rawat na nag di bind mbindeef yi ay mbindeefam yàlla di leen bind ci li nga xam ne moom mooy biiram loolu yóbbu ki nga xam ne mooy Madiambal mu ne kon yàlla sunu boroom kon dafa bind mbindeef ci li nga xam ne moom mooy biiram mu daal di wëlbati ko nag daal di sa xalaat beneen mbir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom la njëkk a bind kon yàlla dafa bind yonent bi ci biiram mooy ñu ñëpp saa da ngay jàppal ne yow da ngaa nekk ci biir yàlla mooy jàppal ne da ngaa nekk ci biir yàlla loolu mbëkkanteeg balaa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mbëkkanteeg li nga xam moom la yàlla saxal ci alquran mooy yàlla féete kaw gu mu féete kaw li nga xam ne moom mooy ay mbindeefam yàlla sunu boroom féete kaw gu mu féete kaw ay mbindeefam moom la boroom xam-xamul islaam yi xam ne ñoom dañoo jàng yemuñu seen dañoo passé seen dund gépp ci jàng xam ne koo xam ne jàngu dara mooy ñëw di corriger ñoo xam ne dañoo passé seen dund yëpp ci jàng moom la boroom xam ne lislaam yi di tuddee suñu tudd boroom bi di saxal naan baa'inun an xalqihi mooy yàlla sunu moo dafa féete mbindeef yëpp la féete kaw mooy dafa jël mbindeef yëpp mbind lépp da leen féete kaw moo tax boroom xam lislaam suñu radd ñenn ci almutakallimuun ak mutafalsifa da leen wax yàlla ñaari mu am imam mu bind nit ñi weddi ne yàlla dafa nekk ci kaw ñëpp imam mu bind nit ñi ci biiram loolu boroom xel yoo dëppoo ne amul yàlla bindut nit ñi ci biiram yàlla amul biir bay bind nit ci biiram yàlla huwa samad bay bind ay mindeef ci biiram moom imam bind leen ci kawam te yàlla sunu boroom alquran dafa saxal ne moom moo féete kaw lépp yàlla sunu boroom moo féete kaw lépp muy arsh moo tax yàlla sunu boroom à chaque fois suy wax naan su waxee ban naan thumma stawa ala al arsh mu daal di féete kaw arsh lu tax muy wax thumma stawa ala al arsh te moom moo féete kaw lépp pour wane ne arsh moo féete kaw lépp yàlla su ko féete kaw féete na kaw lépp moo tax yàlla sunu boroom di melkan boppam ne huwal ali mooy ku féete kaw ci anam gépp nag féete kaw ci jëmmam féete kaw ci doyoom mindeefam lépp yàlla sunu boroom da leen féete kaw moo tax alquran li ci ñëw di firndeel lool ne yàlla sunu dafa tàqali koog mindeefam yi pare féete leen kaw du jeex soo de sourate Baqara mi naan huwal aliyyul azim yàlla mooy ki mooy ki kawe sabbih isma rabbikal a'la sabbalal sa bopp bi nga xam ne moo gën a kawe la aalimul ghaybi wash-shahaada al-kabiirul muta'aal suuratul an'aam mooy ki xam li feeñ xam li nga xam ne moom moo nëbb
ki nga xam ne mooy ki yaa daal di féete kaw googu la yàlla di yenn saa yi di ko nettale di ko tuddee as-samaa amintum man fi as-samaa yàlla dafa xamal ne moom ca kaw la nekk ngeen nekkee suuf moo tax mu ne amintum man fi as-samaa moom yàlla ca kaw la nekk moom mindeef mu ne an yaxsifa bikum al-ard mu daal di mabbal ci yéen kaw yéen seen suuf xoolal yàlla suñu borom dafa wane moom dafa taqale kook ak mindeefam moom mindeef mi dañoo nekk ca suuf ñoo féete suuf moom ñoo féete suuf ci lépp ci seeni melokaan ci seen doyo ci seeni jëm dañoo féete suuf borom bi waa ji daal di jël borom bi mu jaxasoog mindeefam mi subhaanallahi azim loo ko mbon gi noo ko xalaate rek weesu na ko wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiisu Abu Saïd al-Khudri mu ne alaa ta'manu wa ana amiinu man fi as-samaa alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi as-samaa mu ne ndax doo leen ma wóolu Yonent bi sallallahu mooy wax te man maay ki nga xam ne ka nekk ca kaw moom la wóolu ndax doo leen ma wóolu te man maay ka nekk ca kaw moom la wóolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne xadiisu jaariya bi ba ñuy laaj ko am ku bëgg daal di am nu mu doxalanteeg jaamam bugg ko jaam bu jigéen mu bugg koo libéré yàlla suñu borom pour wan ne jullit la moom dafa gëm yàlla nekk ab zindiq nekkut kuy fesal ne dafa gëm yàlla te gëmu ko comme ni ko Madiama di defee jël leneen lu ñu xamut ne mooy borom bi yenn saa yi mu jël ne borom boobu mooy arsh kon da ngay soo jëlee suy ma yambal arsh boppam mooy borom bi arsh googu ci biir arsh googu lañ bindaat lépp te arsh googu malaaka yi ñu ko yëkkati parce que su fekkee ne borom bi mooy arsh moom day mooy nit kuy fen rek day ko déglu rek bu ko naan ndawuk mbooya xaar ko ca taatu ndaala aw fenkat bul so rek moom del dégg toppale waxam rek léegi mu wax lu mu weddi ma jàmba ci vidéo bi ji da waxoon yàlla mooy arsh moom la yàlla mooy arsh googu moo doon ay couleur yu bare nga mel ni ay nuage tey arsh googu noonu ñu gis ne dafa malaaka dañ koy yëkkati ñoo koy yenu mu wëlbati waat ne malaaka yooyu ñoom ci biir arsh la leen bind ñoom arsh ba nga xam ne kon yàlla mooy arsh moom moo bind arsh boog yàlla bind moom la ñu def comme yàlla mu delluwaat arsh googu yàlla ne malaaka ñoo koy yenu te ma jëm li ñuy wax arsh yàlla dafa bind malaaka yi ci biir arsh ñoom ñu wëlbati waat yéen waa arsh ga nga xam ne mooy yow rom waxi dof yoo xam ne waxi dof is jobbal sax du wax lu mel noonu xadiisu jaariya bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man bëggee imtixaan xool ndax ndaw si wala jaam jéebéer boobu jullit la daf ko laaj ne ko man may kan mu ne ko yow Yonent bi yàlla mu ne ko ana yàlla mu ne ko yàlla ma ngi ca kaw mooy arab as-samaa mooy lépp loolu féete kaw mu ne ko yàlla ma ngi ca allahu fi as-samaa mu ne ko fi as-samaa yàlla Yonent bi sànni waa ji ne saxaaba bi naam daal ne saxaaba bi kon de su nanga ko libéré ko ndax kii ab jullit la mu ne saxaaba bi libéré ko ndax kii jullit la lan moo ko def jullit mooy gëm gi mu gëm ne yàlla jaxasoowul ak lenn ci ay mbindeefam gëm gi mu gëm ne yàlla dafa takkalikook mi li mbind gëm gi mu gëm ne yàlla dafa féete kaw lépp lu mbind li xatta ñi nga xam ne ñoo jiitu al ashaira dañ ko doon saxal uluwullahi subhanahu wa taala seen ñi jiitu ci ñoom daawuñu ko dàq waaye da koy dàq ñoom sax duñu daal di saxal mujj gi saxal ne yàlla sunu borom dafa jël mbindeef yi bind leen ci biiram yàlla sunu borom wa ta'ruju al malaa'ikatu war ruuhu ilayhi yàlla malaaka yi ak ruux dañuy wax ne moom mooy Jibril am ñu ne mbindeef la ci mbindeef borom bi ñoom dañuy yéeg jëm ci borom bi loo nekk ci biiram loo yéegee jëm ci moom da nga nekk ci moom loo xam ne dafa nekk sa biir lu muy yéegee jëm ci yow ci benn anam ci benn njëriñ la yàlla sunu borom dañuy wax naan ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum di leen xamal ne moom xam na lu ñu nekk fekkoon ne lay cosaan la nekk sunu fitar la ñu bindee moo ne yàlla daf ñu bind ci biiram
lu muy xamalee moom la muy nekk lañ di xam nañ ko li mu la tax muy préciser loolu mooy ne féete ga mu féete kaw ñëpp loolu tegteelwul te mun ta xam la ñu nekk moo tax boroom xam ne wax naan yàlla sunu boroom moom moo féete kaw lépp waaye xam-xam mi ngi fépp kii Yusuf Musa al-Qattan loolu boroom xam lislaam yi nekkoon ñi nga xam ne ñoom dañoo jàng seen diine xam ko boroom ñëpp daal di d'accord ak ñoom lii lañ gëmoon lii la ñu gëmoon bëgguma sax dugg ak ma jama ci philosophie fi mi ndax jëlee ko foofu sax moom am na fu ñu yenn philosophie ñoo théoriser loolu ak fañ ko jëlee ñoom ci xaqatu muhammadiyya ak yàlla ndax xamul loolu sax day daxase rek dafa dëgër fit rek di fenn di dajale di wax rek ngeen baal ma ne yéen sax am na mu ñoo xam ne bëgguñu baat boobu kam ne mooy Yusuf ibn Musa al-Qattan ne dañoo wax imam Ahmad qila li abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal والله تعالى فوق السماء السابعة على أرشه بائن من خلقه وقدرته وعلمه بكل مكان قال نعم على عرشه لا يخلو شيء من علمه لو يالا سونو بروم نانكو ndax yàlla moom daa nekk ci kaw asamaan juróom-ñaari féete kaw juróom-ñaari asamaan yi féete kaw arsham ba tàkkale koog mindeefam li moo nekkoon pas-pasu jullit ñi tàkkale koog mindeef mu mindeef ñoom ñaar mu mindeef yi yàlla ak mindeef yi te li nag di kattanam xam-xamam moom mi ngi fépp mu ne ko waaw mi ngi ca kaw arsham ba waaye dara du ko rëcc ñu laaj ba tey ki xam ne mooy Muhammad ibn Ibrahim al-Qaysi neen dafa ni ko fekk tabaqaatul Hanabila li Ibn Abi Ya'la ne fa ba tey doon laaj Muhammad ibn Hanbal ne ko dañuy faral di wax ne kii Mubarak moom dafay wax ne dañuy nattali ci Ibn Mubarak Abdullah Mubarak annahu qiila dañ ko wax ne kayfa ta'rifu rabbana azza wa jalla lu ñuy xamee sunu borom déglul qaala fi as-samaa'i as-saabi'a ala 'arshihi fa qaala Ahmad haakadha huwa 'indana Abdullah Mubarak dañ ko wax moom yamut seen doomam moom daa jàng ba faatu walaaj jàngal Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko naka la ñu xamee sunu boroom mu ne moo féete ma nga ca kaw féete kaw arsham ñu ne ko Ahmad ñu daal imam Ahmad ne leen noonu la nekkee ci ñun kii al-Muzani mooy saaxibu imam Shaafi rahimahullah wax naan doon ba wax yàlla na aalin ala arshihi féete kaw arsham mooy féete kaw lépp li la bokk ci sifatu kamaal ci melokaan ko xam ne melokaanu mat la mu ne yàlla dafa féete kaw arsham fii majjihi bi daati ca teddam ci jëmmam bi ilmi waaye dafa jege ci xam-xamam min xalqihi yàlla ni mu jegee ñi mbind moo ci xam-xam xaata ilmuhu bil umuur yàlla sunu boroom ni mu wëree naka la wëree lu tuuti la ci biir géej gi li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll lu toll ne benn balu tengsi mooy aalam yëpp mooy àjjana mooy safara mooy barzaq mooy malakuut yi asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd lépp mi ngi ci biir balu tengsi boobu noonu la mel géej gi nag mooy yàlla balu tengsi mi ngi ci biir géej gi kon donc yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee li muy tabax ci biir moom la nekk création boobu bind googu mu bind li mu njëkk a génnee ci boppam moom la Seydi Hadji Malick jàngal wa innahu iza arada Allahu nash'atana abaana min nuurihi nuuru nabil alamin abaana min nuurihi nuuru nabil alamin gis nga bi mu ko soobee moom yàlla nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind. nit mënu ko xam toog na lu ko soob. di bàkk boppam moom kese moom yàlla di bàkk boppam di bàkk boppam di bàkk boppam di kañ boppam di tagg boppam. borom xam lislaam yi ñoom la ñuy wax mooy yàlla sunu borom moom dafa tàqale koog li nga xam ne moom mooy jaamam yi comme ni nga xam ne noonu la ko alquran daal di saxale comme ni ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di saxale amul kenn ci jullit ñi kuy wax ne yàlla dafa bind mbindeef ci biiram subhanallah
taala allahu amma yaquluun amul kenn ko wax ci jullit ñi kon jimmi yàlla dafa bind loolu waxi yéefar la waxi ku xamut la waxu ku xamut borom bi la fan la ko teg ñiy déglu waa ji di am seen tuuti xel lu ñu wax sax duñu poser la question nag dafa yomb na lool nit ñoo di taralale rek di la wax rek di la théorie rek ku mënut théorie rek looy wax nga ne yàlla nangam fan la ko jëlee fan la koy fekk ku ko wax fan la alquran waxee loolu fan la sunnat yi sala waxee loolu ci fan la ñuy déggee loolu ci alquran fa déggin la benn déggin ku la déggloo fan ndax Madiamba moo dàq expliquer alquran ndax Madiamba moo dàq leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam c'est-à-dire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bàyyi leeral lu am solo nii ba Madiamba ñëw ñu teg ko ci loxoom waa joo xam ne jàngut xamut xelam da ngay laajte ndax xelam lépp ñëw na ndax ay nakam lépp naan si na moom moo war a leeral jullit ñu lu mel nii na alquran moom daa mënta leeral ñaari mbir moom li Madiamba di wax nii alquran moo ko wax fan la ko alquran wax su fekkee alquran leeral lu ko lu tax alquran leeral ko Madiamba moom moo koy leeral afalaa taaqiluun ku jël sa xel de doo ko sa xel te doo ko utiliser yàq mala yéen a yem ulaa'ika al-an'aam bal hum adall yàq mala yéen a yem bu intro sa pose soit juste une question tawal nga xalaataat nga ne waa ji li wax nii man yomb na kan moo mënut li Madiamba di def yi ku ko mënut toog ci télé bi di fen di télé loolu la wax nga yaa ko xam yaa mën a kaaj noo mën a xam li wax nga taalif koy théorie nu mën a nekkee te léegi doo ko teg ci dara ay scientifique yuy wax yàlla dafay taxaw bay laaj na yàlla fu muy taxaw di bind kon scientifique moom nangu ne yàlla bind na ba muy laaj fu mu taxaw ak lan mooy rapport taxaw beeg toog beeg jug beeg nangam bi subhanallah adim nga bajal yàlla sunu borom moom arsh garaad wëlbati ko def ko moom arsh ba wëlbati ko waa jëlaat yàlla muy jël mi di leen bind ci biiram subhanallah adim ولكن بطل في الإبانة في خلهم سلو كباب الإيمان بالله عز وجل على عرشه بائن من خلقه وعلمه محيط بجميع خلقه buntu bi day wane ne gëm yàlla sunu boroom moom ma nga ca kaw arsham dafa féete lépp tàqale koog mindee fi te xam-xam dafa matal lépp nag mu ne waa ajma al muslimun jullit ñi dañoo dëppoo min as-sahabati wat-tabi'in wa jami' ahli al-ilm من المؤمنين أن الله تبارك وتعالى على عرشه فوق سماواته بائن من خلقه mu ne jullit ñi dañoo dëppoo tàmbalee ci saxaaba yi ak ñu topp ca ñoom génération mu topp ñoom ak mboolem borom xam-xam yi ci ñi gëm yàlla dañoo dëppoo ci lan mooy yàlla moo féete kaw arsham ba ma nga ca arsham ba féete ko kaw baa'inun min xalqi tàkkalikook yàlla dafa tàkkalikook ay mindeefam mook yàlla ak mindeefam jaxasoowuñu xam-xamam nag daal di pek lépp mu ne laa ya'ba dhalik wala yakrahu illa man intahala madhhab al-hululiyya wa huwa qawmun dhaagat qulubuhum wastahwathum ash-shayatin famaraqu min ad-din mu ne lii nii mooy lii nii gëm ne yàlla su ma féete kaw lépp takkalikoo ak mindeef yi ba jaxasoog ñoom loolu du ko bañ du ko weddi lu dul koo xam ne dafa jël madhabul hululiyya ñi nga xam ne ñoo jàpp ne yàlla dafay incarné wu ci mindeef yi te ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne seen xol moo jeng seytaane ndax leen génne leen ci diine ñooñu ñooy wax ne wa qaalu inna allaha daatu la yaxlu min makan ñoom ñooy wax ne yàlla mi ngi fépp mooy jëmmi yàlla gi moom moo fépp mooy alxululiyya mooy waa ji li wax day jaxase xamuñ dara yenn saa yi la muy taqrir la mu njëkk a wax ci arsh soo ko delloo dafay delloo ci wahdatul wujud mooy monisme al ittihad wala panthéisme wala mu al aks waaye soo delluwaatee gisaat ne li muy wax ni alxululiyya lay wax yenn saa yi day yataxabbat dafay jaxase dafay tiñaxi xamul fu muy teg tànkam ndax xamul dara jàngoon da ngay tari da ngay fen rek sam dalaayam damay ñëw jàngal nit ñi ñoo xam ne seen i at seen duñ ko jàng maa leen di jàngal da ngay kàcc rek mun wax dëgg waaye dafay ñëw la muy def kon mooy lan dafay ñëw day jaxase ndax soo jëlee na mu doon jéem a expliquer ca arsh ga
mooy da ngay gis ne la mu doon théoriser foofu yëpp soo delloo mooy day delloo ci aqidatu wahdatul wujud mooy panthéisme wala ittihad monisme bépp borom lépp yàlla la waaye su fa delloo gis na dafay ñëwaat jëlaat na ay mbindeef daal jëlaat mbindeef ya jëlaat leen defaat leen ñu doon ñu yàlla bind ci biiram jaxasoog ñoom loolu xulul lay doon nga delluwaat nag su ñëwaatee waxaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu delluwaat ci beneen pas-pas ba nga xam ne pas wahdatul wujud wala ittihad mooy lim ci teg mu ne nag yàlla sunu boroom li mu njëkk a bind mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam